xam naa mag mu baax daal moom am ko jar na lu ne, ndax dañuy tëxët ci wàllu yàlla ba lu leen neex def loo ko, tëxët ci wàllu adduna ba jikko bu baax ñu am ko. tabarkalla yal na yàlla saxal seen leer. xam naa la sama baay ba waxoon góor gi ma samba bu mag dafay mag mu amee canton te baax lool, canton ba yëpp bëgg ko te bariwul génn. lu am solo la kilifa gu bariwul génn te ñëpp bëgg ko, ndax ku ne fa nga toog xam nga ni yéene na la jàmm. waaye am bés nag rekk ci tëxët gi mu ni chauffeur am dooma woon li ma yilifa, mu ni ko dama bëgg nga wër ak man ma xam li ma yilif. mu wax ko xakim bi ànd ak moom, barkalla góor gu am xel la daan àndal, nga xam ne xakim piir la woon. mu ni ko man de góor gi dafa bëgg ma woon ko li mu yilif, te it naaj bi dafa tàng, te it dafa di mag, te it dama bañ mu sonn, te li mu yilif it dafa yaatu te yoon yëpp bokkul baax. mu ni ko na may def, mu ni ko xam nga nooy def, boo jógee rekk bul wàcc tali bi. mu ni ko demal ba Mboro, bu pneu oto bi tooyee rekk arrêté la ca des maa ko moom. mu jóg rekk topp yoon wi jàddul fenn. oto bi dem ba pneu bi tooy ci ndox géej mi, chauffeur bi arrêté. góor gi ni ko lu tax nga taxaw? xakim bi ni ko tagg ko nag, tagg ko ni ko sàll fii nga diklu suñu borom, moom géej gi yaa moom jéeri. wallaay ndeysaan. mu ni ko fii nga diklu suñu borom, wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan, wallaay mu ngoog bopp, wallaay wax na dëgg, wallaay mooma de, wallaay. mu ne ko moom géej gi yaa moom jéeri ji. mu ne ko kon nag nan wëlbati ko njàmbur baax na waaw.